waa mbokk yi est-ce que jaadu na tey ñu ne xaalis boobu gars yi dañ ko randal ko ci ñeenti anamit ndax Cour des comptes dafa ne non respect des procédures mooy ni ñu ne xaalis foofu la war a jaar pour génn respecté wuñu ko. gis nañ fi sax ñoo xam ne dañoo jël xaalis bi dem dugal ko ci benn compte am seen nit boo xam ne semaine bu ne mu dem retirer 100 millions lu jaarul ci chèque lu jaarul ci décaissement état loolu lu garaaw a garaaw la. ñaareel bi nga xam ne am na mooy li ñuy wax surfacturation waaye yow jamono bu nit ñi feebar bay sukuraat ñaata nit a ñàkk seen bakkan ci mbir mi yow nga ne lii il faut ma lekk ci xaalis gant bu doon jar 100 nga ne dinaa ko jëndee 200 piqûre bu doon jar 100 nga ne dinaa ko jëndee 300 kilo ceeb bu doon jar 100 nga ne dinaa ko jëndee 175 waa ana yërmande nit de am na loo xam ne boo ko defee ci jamono du dara amul sax lu garaaw a garaaw la waxuma la nag jamono bu ñu ne dañoo nekk ci guerre ay nit di sukuraat ay nit seen liggéey yàqu si yow nga am sañ-sañu ne tey laa ciy profité pour am samay milliards man. ñetteel bi mooy exécution de dépenses sans rapport avec Covid mooy am na loo xam ne def nañ ko ci amul benn rapport ak Covid 19. ñeenteel bi mooy défaut de pièce justificatif nee nga dépensé nga nangam million wala nangam milliard ñu ne la andil li koy firndeel ci ay facture rek nangam nag nga ne amoo facture amoo lenn lu ko mën a firndeel lii lu garaaw la ci réew mi te nag dafa mel ni bàyyiwul benn ministère parce que boo xoolee rapport Cour des comptes bi 9 ministères la concerné te ministère li nga xam ne ñoom la ñu yaakaaroon ni ñoom war a nekk ci kanam ci xeex bi ñuy xeex mbas bi parce que ministère de la santé et de l'action sociale mi ngi ci moom mii nga xam ne moo yor santé ak action sociale ak hygiène publique moom mi nga xam ne moo war a fexe ba hôpitaux yi dox médecins yi nga xam ne lu ne daj nañ ko ci jamono jooju te amuñu blouse amuñu masque amuñu gant ñenn ci ñoom sax mujj jël feebar bi ñenn ci ñoom seen bakkan rot ci ministère bi waroon toppatoo loolu ñu ne bokk na ci ministère de la fonction publique bokk na ci ministère de l'urbanisme et de l'habitat bokk na ci ministère du commerce de la petite et moyenne entreprise bokk na ci ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire nga xam ne ñi nga xam ne ñoo gën a néewle ci acteurs privés yi moo xam ambulant yi la moo xam borom cantine ak yooyu ministère boobu waroon dajale loolu bokk na ci ministère des mines et de la géologie bokk na ci ministère du développement communautaire et équité territoriale bokk na ci ministère des sports bokk na ci ministère du développement industriel et des petites et moyennes industries nga xam ne moom it moo waroon fexe ba yenn entreprise yu ndaw ndawaan yi industrie du ñu daanu bokk na ci kon lii boo ko génnee ci gouvernement bi lan moo ci des lii nag li muy firndeel mooy responsabilité benn nit la benn jëmm muy président Macky Sall lii du guleet Sénégal de mbokk yi xanaa kay li mu tombel muy jaare ci xeex feebar boo xam ne jaaxaloon na ñëpp ba kenn ku ne am lu mu bàyyi ci boppam ba ñun ñi nga xam ne ku jéggi la ñu nekk te ñëpp xam nañ ni ànduñoo ak président Macky Sall te kenn xalaatuloon ni dinañu dem palais toog ak président Macky Sall wax ak moom waaye bi ñu jéggi seen yi lii dafa laaj ñun ñëpp ñu am lu ñu jëlale daal di jiital intérêt réew mi dañoo bàyyi suñu lépp dem palais waaye maa ngi leen di fàttali ni bi ma génnee ci palais wéetoon naa trop ci ñi taxawoon ci palais bi daal di wax ni alal gii nañu fexe ba mu mel ni alal ga ñu daan toppatoo ci réew mi ay détournement ay surfacturation ay dépenses yu bokkul ak liñ ci jublu woon ak ay dépenses yoo xam ne buñ la laajee ana justification bi doo ko mën a andi ñun dañ cee teel a àddu de ndax magu waxoon nañ ko lañ duñu magu xamoon nañ ko moo tax ñu teel cee àddu mu am ñu ne woon sax moom de fu mu dem rek wane fa ay politique ak yooyu waaye lii la ñu gisoon tey histoire jox nañu dëgg